ma wax ba pare mu ne du ngeen baaj Pastef amul benn njëriñ ma ne ko est-ce que du yow yaa ñàkk njëriñ yow sa bopp mu ne yaa grand yow man Pastef laa wax yow nga ne ma ne ko mais yow Pastef ak sa jëmm ji Pastef ay jëmm yu bëri la regroupé yow nag sa benn jëmm bi cote laa attaqué grand bi ne ma waa mais d'accord mais yow Ousmane Sonko li muy incarné su doon moom laa wax sax d'accord ma ne ko grand soo paree nga bàyyi ma développé mu ne ma xam naa ne borom xel mu ñëw nga mais nag dama bëgg ñu waxtaan man je suis pas de Pastef mu ne gis nga Sonko xel mi mu am bëri na ay sénégalais yoo xam ne am nañ ko moom grand bi mooy wax ba léegi de mu ne ma gis nga xam-xam nag comme paaka la mën nga ci def lu baax comme mën nga cee def lu bon mu ne am na ñoo xam ne bi ñu amee xam-xamu Ousmane Sonko bi dañoo préféré toog seen coin di def seeni business di ci am xaalis moom nag dafa tànn ñëw ne démarche bi lii la war a doon est-ce que yaa ngi comprendre mu ne kon Ousmane Sonko mu ne nekkul mbir moo xam ne dañ ko war a jël à l'échelle nationale mais à l'échelle continentale lañ ko war a jël ma wax ko ma koy déglu de léegi moom waxatuma mu ne ma gisuma benn leader depuis que Afrique di Afrique boo xam ne ay militants am ñoo koy dajal xaalis pour mu def campagne mu ne parce que multinationales yi bu ñu la financé boo faloo aussi da nga leen di liggéeyal par la force ma ne ko dëgg la mu ne beneen bi mooy temps wu Abdou Diouf munoo wax ne gars yi amuñu woon xam-xam temps wu Senghor aussi noonu gars yi amoon nañ xam-xam mu ne Ablaye Wade sax ngay commencé gis ay ñoom Farba Senghor ak ñu ko niru comprendre nga foofu la loolu commencé mais ñi fi jaaroon yëpp amoon nañu xam-xam mu ne ma kon problème bi du woon problème mu xam-xam Sénégal mos ta ñàkk ay nit ñu am xam-xam mu ne Ousmane Sonko aussi bu dee dafa am xam-xam mu ne man du xam-xam dee ma ci intéressé mais démarche bi li muy incarné ne dañoo war a moom suñu bopp dañoo war a jël suñu destin en main mu ne ma lii mooy li ma intéressé ci Ousmane Sonko bien vrai que nag nekkuma Pastef wallahi al azim mooy wax lii xam nga mu leer la ni rek booy boobu mboolem borom xel yu ñëw yi ñi nga xam ne namm nañ seeni xel ñu ngi koy bàyyi xel xam naa gars yi daañu ne kii day politique ati te li may wax nii xam naa ne gëmuma ne am na ku ci mën a dindi dara voilà kon looloo tax sax audio bi yéex a ñëw quoi waaw nuyu naa leen jaar naa leen bu baax.